ñaamu ndaw ak kii ñaamu ndaw ak Amania waaw ñaamu ndaw doon suñu doom doon suñu rak doon suñu frère Amania dafa bëgg a jotaat carrière am dafa bëgg a dabe lu mel ni ñoom Zarko ak ñoon Zarko ba mu ñëwisee dafa xool boo yi gën a ësi làmb ji mu j régle leen taxa conne yoonam te ba léegi lijjantiwul mag ñi kon na ko mag ñi moom Zarko na ko mag ñi bàyyi loxo xel parce que mu ngi si làmb bokk na si pulu ñoom saa Thiès kon pour wér na ba ñëwaan nañ ko bàyyi xel la di geer woon na ko mën a may sens ak yeneen ak yeneen ñoo xam ñu ngi si kaw Amania bëgg na ñëw bokkaat ñaamu ndaw mu ngi ci yoonam te am naa yaakaar ni bu soobee yàlla du Amania moo koy mën a arte yoonam waaw mu gën a respecté ay mbokkam gën a respecté li ko doon may ndam gën a respecté entraînement gën a am kilifa li des ñu bàyyi si loxo suñu borom. Bi ngi koy mujjee gi defaite bi lan la def si moom. Ah métti na parce que day weddi jooy defaite moom naa métti day weddi jooy di làq du jooy parce que mbër bu am jom bugul defaite waaw kon xam naa lu ko tax nii nii dafa voyagé wuti di gën a renforcé doole bu ñu bisee gën a sëgg si contact bi xam ne am na adversaire. Taay bi mu yor dafa gën a focus pour gën a mën a ubbi yaram bi pour gën a mën a am athlète pour moom boppam lu mu bëgg a def ko li des ñu ñëw renforcé ko fii si contact bi. Amania lu koy daan jaxasoog say mbokk respecté ko jaxasoo mu gën ko soxor moo koy daan. Non Amania warul mun a bagaar ñaamu ndaw si xeex bu dee ñaa bis bu ko Amania bagaar si xeex rek moo xam ne daf ñoo yeb. c' est li muy entraîné ci wàllu bos loolu bokk na lu gën a tax mu génn bu gàddam wàcce ba Amania dugg ko rek loolu yebeewu ko sax ay kilifaam waaw. Zarko sama frère la daa war a daan ñaamu ndaw pour jàngal ko àdduna jàngal ko yoonu làmb waaw ñaamu ndaw Zarko làmb sax waru leen woon a mën a boole mais làmb moo àdduna moo mel noonu lu war a jot nit mun si dara waaw. war na mën a daan ñaamu ndaw war na ko mën a conseillé xam parce que mbër ba làmb doon mbër rek foog mu jël defet. Kon bu ko Zarko daan ma damay sant yàlla waaw. mais defet moom xam nga defet day tax nga mën a defet moo commerçant bu perte ñooñam day tax nga gën a mën a góorgóorlu xam li la nga xam ne moo tax nga am fuite door fa jaaraat nga fàtt ko góorgóorlu sa fukki sa dund xam looloo tax a jóg.